ngir dara bañ leen rëcc ci ay information abonné leen ci Kodiolé TV bindal ci barre de recherche ci YouTube Kodiolé TV bësal s'abonner bësal cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga jot ko ci saa si Kodiolé TV votre chaîne préférée Kodiolé TV sunu moomeel minal murtaji xufraana zil arsi mawlaahu Tawfekh Bousso électronique di jaay bépp matériel électronique bu mën di doon Taysiroul Hassir Quincaillerie Mbacké et frères bi leen di yombalal bépp jumtukaay bu jëm ci tabax baalu ca aju Afia Transit Service waa kër Sëriñ Afia Bousso bi yëngu ci transit transport ak logistique Ocas Touba Cargo Service bi leen di indil bépp bagage bu ngeen am bitim réew ba fi ngeen ne ci njëggu xéewale Touba Belel Quincaillerie di jaay bépp matériel bu jëm ci tabax ak lu ca aju Serlou eau minérale naturelle di ndox bu set te sell établissement waa Kër Sayax Quincaillerie Générale lépp lu ngeen soxla ci wàllum tabax ak lu ci aju bu ngeen demee fekk ko fa Kodiolé TV sunu moomeel Kodiolé Bass waa Kër Sëriñ Mbacké Kani Bousso bi leen di yombalal bépp xeetu bass ak ay accessoires xam ci seen bépp événement ñooy ànd ak yéen ci màggalu Sëriñ Bousso bi Bousso ak Sëriñ Sa Bousso muy war a doon alxamis 11 décembre 2025 ci daaray Bousso bi nekkee ci Mbacké Bawal uuf armeel yi te féete ko soow boo jigee Touba ba tolloog lycée bu Mbacké jàddal ci sa càmmoñ من قل شرواه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu njaboot ak maam Serigne Bousso ak maam Sa Bousso ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu wàcce ñaanaale ñu doon ci ñoom ak seen njaboot boobu ne ko kenn ci ñoom lañ tànn tey ci ngir waxtaan ci lenn ci ay jaar-jaar muy ci njaboot bu jigéen muy soxna Mariama soxna Bousso soxna Mariama Bousso la ci doomi maam soxna Mbacké soxna Mariama Bousso moomu nag dëgg la ñu am njabootam li leen yàlla baaxee ñu yàgg ci kaw suuf moom yàlla xéewale wu ko noonu waaye ak njabootam nag mu nañ koo fan waaye nit ki mën na fee bañ yàgg waaye bàyyi ci njaboot boo xam ne teg na nañ ci kaw yoon boobaa jeexit jawa xam ne inna amala waladi min kasbi abi loolu des ko fi mën a waxe mooy njaboot lu mu jëf te fàgg feefu ay yëjuram da jóg moo tax bu ñu amul lu ñu mën a wax lu yàgg lu gudd ci jëmmam tam moom soxna Mariama Bousso ba mu xoolee ci njabootam dañ fekk ne du lista lu am lu mën a waxtaan ndax ñoom moom moomu ak njabootam kañ gën a xam gën ko ràññee mooy seen maam ñu ko jur moom maam Mariama soxna Bousso muy maam soxna Kujja Mbacké kon buñ dee wax ci aw askanam moom soxna Mariama Bousso moom dañuy wax ne sëñ Massamba Bousso ñi nga xam ne ñu ko gën a xame ci sëñ Sa Bousso mooy waajuram te sëñ Sa Bousso di doomi Muhammad kooku di doomi Matawa sëñ Massamba Bousso moom mooy waajuram bu góor ñi nga xamante ni dafa lëkkaloo woon àndoon ak magam de maam Serigne Bousso bi déggaloon ko lool ba fu mu jëm ñu ànd wax nañ ne sax bee biñ gàddaayee jóge Bawol dem Saalum fekk ma ba jot ba àndoon na ba wax nañ ne foofee la des ñu denc ko ca naawoo ci wetu Tawala Mbacké maam Serigne Sa Bousso moomu nag mooy waajur soxna Mariama Bousso waajuram bu jigéen di maam soxna Mbacké ñu gën koo xam ci maam soxna Kujja Mbacké soxna Kujja Mbacké moomu di doomi sëñ Mbacké Ramata
sëñ Mbàkke Ramata di doom Sayar Soxna Buso di doom maam Xaram Mbàkke moom mooy juróom bu jigéen bi itam di maam Xujja Mbàkke maam Soxna Xujja Mbàkke dafa nekkoon ci kër bàjjanam maam Astawaara Mbàkke moo tax bi yàlla baaxee maam Jaara Buso mu am Abdullahi wa Xadimu Rasulillah wax nañ ne moom nii moom la ko maam Astawaalo féetalewul mu ànd ak soxna Jaara mu dox ko sëriñ ci ndaw moo tax sëriñ Basiru wax ne soxna Xujja Mbàkke nii day moo ko netti ne seetlu na ne sëriñ bi ba mu tollee ca at yooyee ca waxtu wooyee ràññeeku woon na ba nga xamante ni di daara gaaral gone yi ci bari ay jooy ak am po sax daawu ca jaar ak lu xiifa metti itam doo ko dégg mu wonk sax nee na loolu jotoon na ko caa seddu sëriñ bi itam fonkoon wayjuru soxna Mariama Buso mi muy soxna Xujja Mbàkke sëriñ Tuubaa fonkoon na ko lool ndax man mii sama maam ju jigéen di maam Xawa Mariama Buso ñi nga xam ne soxna Mariama yi moo ko jur nee na àndoon naag maamam jooju muy soxna Xujja Mbàkke dem fekki sëriñ bi ca njaareem waaye nee na ngan ga doyoon na war lool ndax sëriñ bi teral na leen fa teraanga joo xamante ni jéggi na dayo bañ fay jógee nee na ay ambi lañ fa jëlee ci ay yére ak i bagaas waaye nee na bis boobee la sëriñ bi waxoon waa kër gu mag ga neneen képp koo xamante ni su gisoon soxna su mag sa muy soxna Jaaratullaahi Mariama Buso dana ko teral mën naa yem ci soxna Xujja Mbàkke mii na ma ko teralal ndaxte kat sonn na ci man lool loola itam kon nag bu ñu koy dégg dañu xam ne soxna Mariama Buso mi way juróom bu jigéen ku liggéeyaloon sëriñ bi la ba am ca ngërëmam loolu ba am teral ko teraanga jooju soxna Mariama Buso mi itam nag am na benn càmmiñ bu góor ñu koy wax maam sëriñ Mor Soxna Buso nekkoon koo xam ne ku ràññeeku la ci mbaax ak ragal yàlla ak wilaaya bokkoon ci njëkk ànd ak sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu itam wax nañ ne sax yeggoon na ci wilaaya foo xamante nit ñi xamuñ ko woon waaye bi ñu fi jógee lañ koy door a xam ndax sëriñ Tuubaa ci boppam sama ñaari maam yooyu muy maam Awa Mariama ak maam Daba Buso ñoo ma nettali ne bi fi sëriñ Mor Soxna Buso bàyyi ko wuy ji boroomam bañ denc ko ba noppi sëriñ bi delsi na ànd ak waaru lool ak di yéemu ci fi mu yegg ci maqaama fa ca boroomam ba ne bis boobu dafa defarlu ay ñam ay laax yoo xamante ni dañ ko suukar ba mu sap-sap nee na mu woote nit ñi ne leen kaay leen barkeelu ca teraanga ja nga xam ne sunu borom ma ngi koy teraawe sëriñ Mor Soxna mi kon ku am càmm lu toll noonu itam da ngay xam ne fa nga soqee ko kawe na rëy na mu amoon ñoo xamante ni itam ñoo bokk ndey ak baay muy soxna Awa Soxna muy wayjuru sëriñ Moodu Mbàkke Awa Soxna muy wayjuru sëriñ Abo Mbàkke ak sëriñ Seex Gédé ak maam sëriñ ak soxna Waalo soxna Soda moom soxna soosu mook soxna Mariama Buso ñoo bokk lépp kiñ ko yàlla boole woon nag muy liggéey ca keppaaram muy sëriñam di boroom këram mooy maam Cheikh Omar Buso loolu itam di tegtale diggante bu rattax bi amoon diggante maam Sëriñ Buso ak maam Saa Buso ndax ku ci nekk sa njaboot da daa jëlee ci kër ga ca des ba tax soxna Mariama Buso mi maam Sëriñ Saa Buso jur ko waaye taawu maam Sëriñ Buso bi jël ko muy sëriñ Cheikh Omar Buso mi nga xam ne moo mag ci njaboot ak sëriñ Buso bi te bokk ak maam Alhaji Mbàkke Buso ak sëriñ Masamba Faati ñaari wayjur ay doomam nag doomi maam Mariama Buso mi ay doomam dañuy askanoo ci ñaari maam yooyu dañuy askanoo ci maam Saa Buso ndax moo jur seen wayjur bu jigéen dañuy askanoo ci maam Sëriñ Buso bi itam ndax moo jur seen wayjur bu góor di Cheikh Omar Buso
ak njabootam nag mën nañ cee tudd sëriñ Cheikh Mariama Bousso ñu koy maam Cheikh Mariama mooy wayjuru sëriñ Ahmadou Bousso ca mbir kilaan ñoo ngi ñaan yàlla yàggal ko fi moom kenn ku góor kooku la fi bàyyi ci li ma xam muy sëriñ Ahmadou Bousso xafisahullah waraahu ca mbir kilaan sëriñ Cheikh Mariama Bousso mi bokk ak soxna Awa Mariama ak soxna Safi ak soxna Daba mooy wayjuram kon benn góor la am moom maam Mariama Bousso benn góor muy sëñ Cheikh Mariama ak ñetti doom yu jigéen ñi nag ka ca mag mooy maam Awa Mariama Bousso di doomi sëñ Cheikh Omar Bousso sunu borom dogaloon muy liggéey ci kër sëriñ Afiya Ñang moom lañ ko dénkoon mu am fa ku ñu wax sëriñ Moustapha Ñang ak soxna Seynabu Ñang mi nga xam ne mooy sama wayjur man nii man ak soxna Fatikine Bousso ak soxna Aminta Ñang mi wayjuru sëriñ Mouhamad Abdul Wadoud ak sëriñ Cheikhouna Mbacke Abdul Wadoud ak aji Faati Mbacke Madun ak soxna Mbenn Mbacke maam Safeetu Bousso itam di doom ci maam Mariama Bousso moomu moom itam ñu ngi ko dénkoon sëriñ Mouhamad Baaxir Bousso moom maam Alhaji Mbacke Bousso mu am fa sëriñ Ibra Baaxir Bousso rahimahullah wa radiya anhu ak soxna maam Asta Bousso ca Njaxate kër maam Alaaji ak kër sëriñ Alhaji Mbacke Jaxate moom itam mu amoon fa sëriñ Amsatu ak sëriñ Seex ak soxna moom ak soxna Tuuti waaye itam soxna Safeetu Bousso am soxna Njóobu Bousso mu nekkoon kër Alaaji Abdou Karim Bousso moom sëriñ Balla Bousso am fa soxna Ndey Bousso ak sëriñ Abib soxna moomi ñetteelu doom bu jigéen bi bopp soxna Mariama Bousso mooy maam Daba Bousso Mariama ñu koy wax maam Daba Bousso Ségu di doomi Cheikh Omar Bousso moom bokkoon na ci waa kër maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan maam Daba Bousso mi mooma nettali ne biñ génnee maam Cheikh Anta réew mi yóbbu ko Ségu ca Mali nee na moom la yóbbaale woon ak seneen soxna suñu tudd soxna Nafisatu Kunta nettali woon na ma yoonu Mali ba lépp ma def ko ci kaset waaye maam Daba Bousso moom mooy wayjur soxna Rama Bousso ca Dakar ak sëriñ Abdoul Aziz Ñang mi fi bàyyi ko bu yàggut yàlla na ko yàlla yërëm nit ki nag bu fi yàggut te bàyyi fi njaboot goo xamante nii liggéey nañ jaamu nañ yàlla liggéeyal sëriñ Tuubaa loolu doy na sëkk ci tegtal ak xam ne ci lu baax la nekkoon ba yàlla may fa njaboot googu ndax doom ju baax wayjur bu baax jeexit ja day rogalaat ba ca doom bi ndax wa kaana abuhuma saalihan ja sunu borom kat jirim jooyee mu dimbule woon wax al abdu saalih ak Muusa bañ génne leen lañ leen dencaloon tam naroon leen rëcc nuru na ne bu yàlla doon lay lam wax dañu duru lay la ne li tax mu def lii kat mooy wa kaana abuhuma saalihan seen wayjur a baaxoon moo tax wayjur baax itam des ca sukkandiku ba doo liggéey nag ba doo jëf waaye départ la te itam dana tax itam sunu borom ci waxin muy bàyyi xel doomu aadama ak i nit ba léeg-léeg sax du leen teg ak mbugal ngir loola ndax walaw laa rijaalun muminuuna wa nisaa'un muminaatun lam ta'lamuhum an tata'uuhum fa tusiibakum minhum ma'ratun bi ghayri ilmin ci alquran la booba Màkka ay yéefara nga fan waaye ay jullit raaxaloon nañ ci yu góor ak yu jigéen te mënuñ leen ràññate sunu borom ne bu doon jullit yu góor yooyee farax ak jullit yu jigéen yooyee farax daa leen mbugal bu metti kon maanaam mel na ne tegu leen mbugal ma ngir ñooña nekk ci moom kon bàyyi na xel ñooña ak wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim yonente bi sunu borom dana ko du ma mbugal gaa yi li feeg yaa ngi fi wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun du ma leen mbugal tam li feeg ñu ngi jégglu kon sosoo ci fu baax ak bokk fu baax na lool ndax dana tax ñu sédd la ab cër boo xamante ni léeg-léeg sax mën a am liggéeyoo ko waaye sa mbaax ak waajur yooyu moo togalaat ñoom kon nag soxna Mariama Bousso bi buñ dee tudd njabootam gi tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Mariama dikk ci njabootam gu jigéen muy maam Awa Mariama Bousso
ak maam Safeetu Buso ak maam Daba Buso ñii ku ci nekk liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa te loolu doy na ci tegtal ndax ñu leen xamoon ñoom doomam yu jigéen yooyu dañ xam ne liggéeyal nañ Sëriñ Tuubaa ni ko taalibeem yu mag yi daan liggéeyal tam njaboot ak Sëriñ Tuubaa ndax kii di maam Daba Buso ni ma ko junjee woon ma àndoon boroom këram di sëriñam di maam Cheikh Anta dem fañ ko interdit woon la ko fa dal lépp mu ànd koog moom ñu am fa juróomi at ca Mali nga xamante ni lu fa maam Cheikh Anta muñ ci tumuranke moo ko moom ñoo ko bokk tumuranke sori mbokk yi sori taalibe yi wax na ma bi muy nettali yoonu seen tukki boobee nee na moom yeggoon na ci moom maam Daba moo ko mënoon na làkku bambara ngir jaxasoo gi mu doon jaxasoog bambara yi foofee ca Mali ca Ségou yeggoon na ci itam nee na tawaarix yi naari tawaarix yi daanañ ñëw xamoon nañ maam Cheikh Anta ndax daanañ fa ñëw di ko siyaare si ba ci sax Serigne Afia Mbacke ak Cheikh Mouhamadou Fadal ñoo àndandoo defandoo genn gàmmu ak maam Cheikh Anta foofee ca Ségou ca Mali loolu itam lu ma taxam la mais moo ma ko nettali ci bi may nettali lu mel noonu kii nga xam ne itam mooy maam Awa Mariama Bousso ku liggéeyaloon Sëriñ Tuubaa la ci njaboot tey itam nag ci njaboot ak maam Mariama Bousso moomu la bokk nettali na ma am na wopp ju mett ju ko daloon yoo xamante ni li tax ma koy nettali dafay karaama la ko Sëriñ Tuubaa faje ndax ku wopp ba nga xamante ni borom këram di sëriñam di Sëriñ Afee Ñang dafa ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko fekk boobu wopp ji daa dugg ca kër ga ba yóbbu ñaari soxna ba dal ko moom maam Awa Mariama mii rek Sëriñ Tuubaa jàpp ci loxoom ba Sëriñ Afee jàpp ci loxoom ba ci Sëriñ Tuubaa mu ne ko awa mii de moo fi des te moo may liggéeyal di la liggéeyal kon nag na nga ci jàpp boobu dem waaye lam ko faje nag mooy kiimaan ndax ku wopp bañ jaaxlee ci ñoom moom dafa ñëw ne ko demal ca kër maa fàtte tu bàjjanam ba mu ko waxoon dafa naa nag soxna Aminta Bousso ma waxoon na ko demal bool naag moom mu dem mu nattal ko lim bu takkoo ci am pepp ne ko demal defi ko ay cere nga xam ne te bu la ci kenn jàppale ku wopp nga koy dëbbuloo soqloo ko toggloo ko ba mu nekk ay cere mu indi ko ba mu ko indee mu ne ko demal mu nattalaat mu def ko ba def ko ay fan ba mu ñëw mu ne ko la nga doon yëg yaa ngi koy yëgati mu ne ko yëgatuma ci daal ku wopp ba yegg foofu ñu liggéey boobu ba ca la saafara sa jóge nga xam ne moom far ba dund na fi ba 1985 xam ne amoon daanaka juróom-ñeent fukki at te woppul sax daanaka ginnaaw loola li ko fi jëlee daal moo ko fi jëlee loolu lii tegte leen tam njabootam gu barkeel la ba ci maam Awa Mariama Bousso moomu la wax amoon na doom joo xam ne Serigne Moustapha Ñang la tudd dafay jógee ndaw waaye nag ku Serigne bi Serigne Touba radiyallahu anhu ràññee woon la bëggoon ko lool itam wax nañ foo ko Serigne bi musaa gis belli kanam gi benn mu bëgg ñëw woo ko mu ñëw di waxtaan ak moom ba nee amoon na sax ay yëre attaay yoo xam ne moo ko joxoon waaye bi fii Serigne bi jógee ay weer lañ ci teg mu wujj ko mu topp lii nag kon boo ko gisee ab jukki la bu néew boo xamante ni da di def ne soxna Mariama day bëgg a yàgg te yàggu fi moom waaye nag boo ko dee waxtaanee buñ la tuddalee lenn ci njaboot ak lenn ci seen i jaar-jaar mu des lu bari da nga ci mën a xamante ni itam nag fam bokkoon ci diggante maam Serigne Saa Bousso ak maam Serigne Bousso be duñ ko jëppi ëllëg ndax liggéey na la mu war a liggéey ndax fan wu gàtt amut li bon mooy yàgg fi te jëfoo jëf ju baax soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso fanweeri at ak ñett la xoolal lim fi kim ñu fi andil waaye moom mi itam bu fi yàggut te ñu wax le njabootam fii mu jaar da nga xamante ni ka gën la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy man taala umruhu wa xasuna amaluhu ki gën ci yéen mooy koo xamante ni am na fan wu gudd waaye jëfam rafet na waaye koo xamante ni safaan ba yàgg na fi te jëfam baaxut kooku bu guddeew fan itam mu guddtu fan ndax amulu ko njëriñ waaye gàttu fan te jëf fi lu baax nag moo ëpp doole fuuf nga gudd fan te defee fi lu baax waaye ñun nekk sunu borom barkeel na
seen ak dund moom maam sa Mariama Bousso aw fanam guddewut noonu waaye daanaka njabootam gi yi ma ci xam ñoom ñëpp ku ci nekk jege na téeméeri at kon nag lii ñoo ngi sant kilifa yi nga xamante ni ñooy dox ngir di gëstuwaat jaar-jaar yi mag ñii waaye la ma ci gën a yittewaat ñuy gëstu jaar-jaar yi soxna yi ndax soxna yi fu borom bi ma saa wax ne innal muslimina wal muslimaat rek di lim ba aaya yi jeex fu mu tuddee góor gu baax tudd na jigéen gu baax ci wet moo tax nag fa jigéen lang fa góor lang fa la jigéen lang kon nag ñu mat di waxtaane lañ ngir xam seeni jaar-jaar ba man jaaro yi ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu dotti yërmandeem ci ñoom ñëpp nag gërëm leen tàppal leen àjjana ya gën a kawe te ëllëg itam njabootam yëpp itam fekk leen ci àjjana ya gën a kawe waaye tañ yayoo ko itam nag wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin